tarkindaa yi la baax yaram déggoo ma dox de tarkindaa yi ñun ñooy lamb bu ñu ñëwee dimanche Modou xam lépp dëgg la Modou fu mu nekk ma fekk day xaar. mais kon ñi naan yéen fecc bi ngeen yor ak ambiance bi ñi wax loolu. mais man maa indi xar jëppët bi. dégguma man maa indi xar jëppët bi. dégguma bàyyi ma xel bu baax a baax de. da ngay sànnaat vidéo yi da ngay sànnaat vidéo yi de man maa indi xar jëppët bi Modou fu mu nekk ma fekk fa xar ko jëppët Modou dama koy xar jëppët nga déggoo ma de. waaw bàyyi naa ko ak nag moom Modou bàyyi naa ko ak doole ji bàyyi ko ak ñebe mën a xeex bi bàyyi ko ak mën a bëre bi waaye bu ma ñëwee bàyyi ko ak roi bi mais su ma ñëwee dimanche dina ma jox sama roi ci nii wala ci naa. baax na yaay ñi ngay nuyu. moom lay fay. yal nañu bi nga àndal. moom rek laay topp moom rek laay topp. mbooloo am fi mbooloo de. te kase xale bu daw bi da ngay jëli barke Mouhamad xam nañ ngëm-ngëm boobu noonu. billaahi wallaahi wa taalaa. dóor mu daanu mun na am 4 appuis mun na am te moo dóor. lan xanaa bi ñoo sudee yow xanaa bi ñoo sudee kooku day liggéey entraîné barke Mouhamad jamono yi ñu dugg si laam kenn xamoon dina doon mbër te bu soobee yàlla suñu borom laa roi bi da koy yóbbu jàmm ko barke Mouhamad maa la ko wax yàlla baax na nag mais am nañ si moom yaakaar bu baax. wul nga sa bopp de. bu baax mbër bee war a loolu parce que dafa liggéey. état de forme bi moo la doy wala lan la problème bi lan la. dafa liggéey xoolal contre moom la dëggee lu mu indi il faut la dëggee day ñëw saa ko dem mu ñëw wane jom fulla ak fayda barke Mouhamad te bii nii xoolal di ngeen gis lu raw loolu barke Mouhamad xale boobu noonu jàmbaar la yàlla mun bi rek kase si deux bu am janwaar ñu yóbbu ko ba ñu ñoo yónnee yaa xam te ñu janwaar Khalil jëlee loolu ambiance bi gis nga ko bi yaa ñu ngi nuyu. waaw ça va jaay góor yàlla. kooku daal Siteu yàlla mi ngi wala moo. dëgg yàlla Siteu la te boy bu ndaw la te moo gën a ne si temps da ko gars yi jàppale nag boo xam mu taxaw si ay tànkam rek bëre mun la moom ñëpp xam nañ ko mën na bëre mën na xeex mais nag boy bi daa yooyu bëre mun loo waaw borom baax la te taalibe la yàlla na ko yàlla may ndam bu rëy bëgg naa mu jëli ko jëli bu amul fenn mais li ma koy sant daal mooy nga taxaw bu mu ñàkkam di bëre bi mun loo di bëre bi diiree mun loo saa bu bëre diiree moom day jaaxle mais saa boo ñëwee bu ko saax-saaxe mu jeexal ko surtout li ma koy ñaan mooy mu taxaw si ay tànkam di jël tànkam xeex bëre benn balaa mu ci jeex mais bëgguma ay lamb une minute bon lamb boo yooyu ñëw du ma wax sax ñu si des ay ragal la mais ñun du ay ragal ay tarkindaa la duñ si bañ dara mooy booy ña sa desoon noonu waaw ñi nga xam suñu booyam dañoo sonn si ñoom rek ngeen mu leen yóbbu leen bàyyi ñu jébbalu sa waaju ñu dañuy xeex de ay bàyyi faa leen siyaar nañ ba moo lawal si non man moom aw ma ci mbër quoi man Ama Baldé mooy sama mbër mais Modou Lo du ñeexu ñebe Modou du ñeexu ñebe waaw Modou Lo du ñeexu ñebe après le sud di comprendre Modou Lo la ñoo ko fa bu ñëkë dinañ ko ñu daanu ko mu daanu ko lo la amul ragal ko lo la ko lo bi de ay lo bi de koy de seen wax ji moo fi nekk seen yaasiraay moo fi nekk ñoom nañ boole seen yaasiraay mais bu ñu ko ndax ma ni ñu reer ñu ñooy afofa ñu ñooy reer ñu wax mbolo xam nga baax seen naka nga gisee li nga xamante ne mooy état de forme ñaari mbër yi ñu jëm dimanche ci diggante Siteu ak Modou xale yi non Siteu fu ñu toll nii pare na bu yàgg te ba mu pare ko paasoo tax bu doon lan demee bu mu loo ñëwee mu bëreeg moom billaay walaay fu ñu toll dañoo remplir rek mais Siteu daal ñun lamb ji Siteu moo ko jëlee boppam du kenn nag kon nag nit di ko wax lu mu war a def Modou Lo ak lu mu ko war a def xam na lu mu war a def bu baax a baax te xam na lu koy xaar tamit si saay rek si baatin Modou Lo na préparé xam ne la mu foogoon ak luy ñëw dimanche ñoo ute torop yàlla xam na ko te man Lamine Diop moo yore ndam jàmm gën lay fanaan si tam man dégg naa ko dégg na ma te xam naa fu mu teg lamb ji te lamb ji fuñ toll nii dernière séance lañ nekk ñëw duñ di wax ju bari dañ yàlla may wér ba jour ba rek. dégg nga li nga xamante ne mooy message bi Modou Xarañ Lo wax Siteu ne ko sa waa famille sax duñ la digal nga xeex boo doon xeex. non lamb loolu du lamb mun na ko wax Siteu day xeex sax ñëw du xeex ñun li ñu war a def ñu duñ ko wax ni nekkul ñun ñoo ko wax lii la ñuy ñëw def moom nag ngànnaay yi pare ñoom ñëw pare bu mu xam lu muy indi man leer na bu ko Siteu indi lee bu ko naan xeex bëgg ñoo nax si xeex bu mu xam lu ñuy indi ñun lamb li ñu préparé pour indi ko moom dina ko ump Siteu tey la mu programme pour indi lamb ñëpp la ump moo tax nag kenn mënul wax ci moom dara nañ toog di xaar rek. ñu yónni yàgg.
ñu ne. ñu yónni yàgg rek. non fii déggoo ma xanaa sëñ bi gars yi li ñuy wax li yëpp du làmb xam nga làmb tey ji mën ngaa favoriser ñeneen ñu ñëw daanu Siteu man lu ma gën a neex ci làmb bi mooy def ñu ko faveur loolu ma gën a neex ci moom xam nga làmb yi ma ko indi yëpp def ñu ko faveur ci la gën a mën a génn làmb li ñu ko jox faveur te làmb ji dina dégg Siteu bu mu ko jëlee ba tey amul nit ku ko gis mu nekk si ay caaxaan loolu nekk si ay entraînement am kon nag Modou Lo ñun duñ nangu ni champion la ndax lu ñu defal nii dafa réussir ñun parce que ñoo may sens parce que saa fu mu ñu may noonu ñun sàggane wuñ ko de xam nañ fu mu ñuy yóbbu wallaahi azim laa la waata xam nañ fu mu ñuy yóbbu daf ñoo may sens nag di ko sant di ko gërëm ci loolu ñu ngi dëgg jàmm nga lépp ñu ngi ko siy gërëm teewal ni nag sens boobu noonu tey jii dinay jeex ba bisu làmb ja ñu jël sens boobu dëgg ci suñ poos yóbbu jàmm ga non booy am nga waxu supporter la mais mbër yi bëre ñoom ku ci nekk la nga war a indi ñëw xam nga ko Siteu la mu war a indi tey gi new ay supporter am lay déglu wallahi azim laa la waatal moom moo jël initiative boppam jël ay responsabilité boppam xam ne man waa ji li mu jël nii man maa ko fiy jëlee du xeex du xuloo nag lamb nag dafa bëri wax gars yi mën naan xeex ñëw mu jeexee ci bëre mën nañ ne bëre mu ñëw jeexee ci xeex lu ne mun naa am mu loolu na pare rek dëgg la ba tey Khalil yaay ñu ngi lay nuyu man lay fay yàlla nañ bi nga àndal moom rek laay topp mbooloo am fi mbooloo de Siteu kase xale bu daw bi da ngay jëli barki Mouhamad xam nañ ngëm-ngëm boobu noonu billaahi wallaahi wa tallaahi dóor mu daanu mun na am 4 appuis mun na am te moo dóor lan xanaa bi yow Siteu yow xanaa bi yow Siteu kooku doy liggéey entraîné barki Mouhamad jamono yi ñu dugg si laam kenn foofu dina doon mbër te bu soobee yàlla suñu borom laax roi bi da koy yóbbu jàmm ko barki Mouhamad maa la ko wax yàlla baax na nag mais am nañ si moom yaakaar bu baax wul nga sa bopp de bu baax mbër mi war a loolu parce que dafa liggéey état de forme bi moo la doy wala lan la problème bi lan la dafa liggéey xoolal contre moom la dëggee lu mu indi il faut la dëggee day ñëw saa ko dem mu ñëw wane jom fulla ak fayda barki Mouhamad te bii di xoolal di ngeen gis lu raw loolu barki Mouhamad xale boobu noonu jàmbaar la yàlla nañ bi rek kase Siteu borom Januar ñu yóbbu ko fa ñu ñoo yónnee yaa xam te ñu Januar Khalil jëlee loolu ambiance bi gis nga ko bi yaa ñu ngi lay nuyu. waaw ça va jaajëf góor yàlla. Siteu yàlla mi ngi wala moo dëgg yàlla Siteu la te boy bu ndaw la te moo gën a ne si temps da ko gars yi jàppale nag boo xam mu taxaw si ay tànkam rek bëre mun la moom ñëpp xam nañ ko mën na bëre mën na xeex mais nag boy bi daa yooyu bëre mun loo waaw borom baax la te taal bi la yàlla na ko yàlla may ndam bu rëy bëgg naa mu jëli ko jëli bu amul fenn mais li ma koy sant daal mooy nga taxaw bu mu ñàkkam di bëre bi mu loolu bëre bi diiree mu loolu saa bu bëre diiree moom day jaaxle mais saa boo ñëwee bu ko saax-saaxa mu jeexal ko surtout li ma koy ñaan mooy mu taxaw si ay tànkam di jël temps xeex bëre benn balaa mu ji jeex mais bëgguma ay lamb une minute bon lamb boo yooyu ñëw bu ma wax sax ñu si des ay ragal la mais ñun ay ragal ay tarkindaa la duñ si bañ dara mooy booy ña sa desoon noonu waaw ñi nga xam suñu booyam dañoo sonn si ñoom rek ngeen leen yóbbu leen bàyyi ñu jébbalu si waaj ñu dañuy xeex de ay bàyyi faa leen bi yaay seer nañ ba moo la wala non man moom aw ma ci mbër quoi man Ama Baldé mooy sama mbër mais Modou Lo du ñeexu ñebe Modou du ñeexu ñebe waaw Modou Lo du ñeexu ñebe après le Siteu di comprendre Modou Lo la ñoo ko fa bu liggéey di leen ñu daanu ko mu daanu ay ko loolu amul ragal ko loolu ko fi de ay lo ko fi de seen yaasiraay moo fi nekk ñoom nañ boole seen añ yaasiraay mais bu ñu ko lañ ñamal ni ñu reer ñu ñoy afofa ñu ñoy reer ñun moom ñun waa Pikine lañ ñun tey bu ñu bay faral ñun Siteu lañ faral Siteu di ko ñaanal yàlla mu am ndam xam dina metti nag dina metti ndax Modou day mbër moo xam ni doo ñëw rek nii da nga koy saax-saaxee quoi ndax am na fu mu jaar ak ñun waa Pikine waaw fu mu jaar ak ñun waa Pikine ñun xam nañ ko waaw xam nañ fu mu jaar ñun waa Pikine waaw mais di ñaan yàlla Siteu am ndam Siteu lay ñaan yàlla mu am ndam lu leer du yomb ci moom nag waaw mais yàlla moo xam waaw. naka nga gisee état de forme Siteu bi est-ce que doy na la. waaw Siteu màgg na par rapport màgg na quoi waaw mais Modou la kenn mënul natt mais Siteu moom màgg na ndax lam moom day du biir day wasin ndax ci biir géew ba lu ne mën na faa am waaw ndax bu ñu xeeb Siteu ndax Sénégal koo wax mu la Modou da koy rey da koy def laa mais bu ñu xeeb Siteu góor la Modou góor te benn takkusaan la amul ñaar round benn round la
waaw di ñaan yàlla na Siteu am ndam waaw ñaan yàlla Siteu am ndam bu leer waaw noonu la demee. Gara da nga wax ju am solo. lamb du biir day wasin. waaw du biir day wasin parce que mbër yàgg naa mën mbër mu ñëw ci digg géew ba réer waaw mbër yàgg naa mbër ñu ne bu ko jàppee da koy rey mu ñëw ci digg géew ba man tey ku ne moon tey Eumeu Sène moo dina ko daan du ma ko gëm billaahi wallaahi lamb jooju ku ne moon Eumeu Sène moo dina ko daan du ma ko gëm mais kenn xamul waaw sénégalais nañu mën di xeeb nit ndax yàlla moom ndam waaw ñaar damay dugg benn génn waaw te ñaan yàlla may ko Siteu waaw ñaan yàlla may ko Siteu quoi noonu la demee. Siteu bu arrière. non bu ko Modou gëddee mu arrière la moom yàqu na waaw Modou Brésil day xeex si mais boo juumee mu daan la waaw boo juumee mu daan la nag mais moom Brésil day xeex si ñëw jël mbër nga ah non am na lu ma ci xam rek. waaw ni nga toogee ancien mbër am na ba non am na boo yoo xam ne nii waaw ay sokk ak dañ may déglu Pikine fii ñun ay Pikine waa lañ lam ji suñu yoon neew ci ku daan baax na waaw ku daan baax na mais Siteu bu reculé bu ko Modou gëddee mu arrière lambam yàqu na bu mënul fat droite bi mënul xeex mënul gite ngaas lambam yàqu na jarul muy ñëw esaat waaw atom yëpp waaw mun nga wax yalmin bi bu la neexee wax yalmin bu la neexee ñee di wax parcelle ñun dëkkuñu fenn bokkuñu fi benn lamb mais lamb la ñuy wax lamb laay wax bu ko Modou gëddee ama bi ñu ko gëddee ci xeex bu ma reculer tànk yi dafa jaxasoo waaw ci la ko Modou exploité daw gëdd ko sëkkatal ko ñii xam ñu lamb ay amateur la ñu ñëw fa dem ndox yeeg ay tiset waaw fan si club yaa ngi nii waaw acca nijaay ñu ngi lay nuyu maa ngi lay fay Baye Yaram yàlla bi lañ wax tarkindaa bi ni moo duñ ko dawal centimètre Baye Yaram barke Ahmadou laa la wax moo lu mu bax ñu ngeer ko ay affaire de góor yàlla la ne Baye Yaram xanaa dëggoo ma te da ngay xulli boobu ngay xam xool da ko def bu cur tarkindaa yi ay nii nañu xaar ba dimanche nga xam lépp dëgg la damay dal ci koom Modou fu mu nekk ma fekk ko fa Modou fu mu nekk ma fekk Modou maa koy coolal maa lay waral xool Modou njool mi la jël Modou njool avancé wu ko Baye Yaram Modou njool avancé wu ko Modou gone yi day juux seen mayen mais du man joo déglu ma waaye Baye Yaram Modou gone yi day juux seen mayen mais du xool du ala yaa bee ala yaa jàmm gën bi la tarkindaa yi la Baye Yaram déggoo ma dox de tarkindaa yi ñu ñooy lamb bu ñu ñëwee dimanche Modou xam lépp dëgg la Modou fu mu nekk ma fekk day xaar mais kon ñi naan yéen fecc bi ngeen yor ak ambiance bi ñi wax loolu mais man maa indi xar jëppët bi dégguma man maa indi xar jëppët bi dégguma bàyyi ma xel bu baax a baax de da ngay sànnat vidéo yi da ngay sànnat vidéo yi de man maa indi xar jëppët bi Modou fu mu nekk ma fekk fa xar ko jëppët Modou dama koy xar jëppët nga déggoo ma de waaw bàyyi naa ak nag moom Modou bàyyi naa ak doole ji bàyyi ak ñëpp mën a xeex bi bàyyi ak mën a bëre bi waaye bu ma ñëwee bàyyi ak roi bi mais su ma ñëwee dimanche dina ma jox sama roi ci nii war a ci naa